سحمة جفاس يا خط يا عصي يا مولاي يا وزر يا متعال أملي بالله أنا صبي ما فتبارك الله أحسن الخالقين ci noonu la istigaasa bi ñu ne Cheikh Al Khalifa tëgg ko nag di xettali ko ci Mawlana Seydina Cheikh radiyallahu anhu li ci yéeme mooy soo wàññee abyaat yi fukki abyaat la ak juróom-ñeent soo wàññee ñaata yoon la ci Cheikh Al Khalifa woo Seydina Cheikh imaamu woo ko ak yaa wunidaa comme yaa xutbu yaa xaws wala mu woo ko foo xam dafa ko woo xasaf xarfu nidaa bi mboole seen ci xasida bi soo ko wàññee muy 34 19 plus 34 muy 53 te 53 mooy Ahmadu mooy Cheikh radiyallahu taala anhu mu mel ni kon góor gi dafa jàkkaarloog ki mu soxla ndax ku mel na Cheikh Al Khalifa kaka war a yóbbu ci yàlla ku rëy lay doon moo tax li sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum doon nettali di wax naan moom yitteem moo doon am al qutbaniyatul uzma sëñ Cheikh nee na moom yitteem moo doon yàlla jox ko qutbaniyatul uzma bi nga xam ne ko fa toog yaa yilif mboolem luy tudd ci nitu yàlla waaye nee na ba mu suuboo ci yoon wa nee na fu mu egsi rek escale bu mu egsi rek ñu sa turandoo jaar na fi ba dem jël na ko waaw mujj gi daal leena la fa sës mooy ma topp ci gannaawam nekk taalibeem nekk ndongoom rek waaw kon Seydina Cheikh radiyallahu anhu mboolem ñi fi nitu yàlla lu ñuy foor ñu ngi ci suufam waaw ndax Cheikh Al Khalifa yaa qutbu yaa rawsu yaa mawlaaya yaa wazaru yaa muntaha amali billahi yaa qamaru waaw yaa qutbu yow njiit li kon saaxibul qutbaaniyatul uzma moom nag wax nañu ñaari chaise la al qutbaaniya al sugra ak al uzma al sugra moom képp koo xam ne sa jamono yaa yilif nitu yàlla yaa ciy toog mais al uzma benn képp la cheikh a ci toog radiyallahu anhu moom la wax ne bu ëllëgee bu ñu taxawaay ca penc ma son borom dana wax malaaka ñu taxawal ko benn mimbaru leer ñu yëgal Seydina Cheikh ca kaw ñu wax penc ma ñu leen kii moo nekkoon seen xut bu mag bi nga xam ne moo la daan tëbb ca kaw suuf kooku nag benn martaba kese la muy Seydina Cheikh te wax nañu ku ko woote ku dul moom da ngay alku yaa xutbu yaa xawsu xaws dafa nekk daraja ci darajay awliyaa yi waaye nag ku fa yeggagul doo mën a intervenir pour xeetal sa taalibe ku fa yeggagul doo ko mën waaw yaa mawlaaya yow sama kilifa nga dégg baatu wàccee boppam gi mu wàccee boppam moom sëñ Babacar Si sama kilifa yaa wazaru ya sama wéeruwaay te waxoon na ne kuy wéeru da ngay seeti gannaaw borom dayo ya kon ba mu demee ba xam ne foog mu am wéeruwaay la làmba ba da ci Cheikh ni ko yaa wazaru yow wéeruwaay bi yaa muntaha amali yow daytolo waayu sama mébét li may bëgg lépp ci kaw suuf yow la su ma la amee rek am naa lépp su ma la amul awma dara yaa xamaru yow sang bi mooy nag melokaan yi ma takkal la mu génne ci sama làmmiñ jëm ci yow lu dëggu la ci man billaahi giñ naa ko ci yàlla yaa waaliya sulxi fi xaali muxawilahu ila sadaadi fala yaati liya dararu ma ngay wax nag Cheikh yaa waaliya sulxi yow aji méngoo ji yéwénal yow mi nga xamante ni yaay defar yaa mën a fekk weñ gu ñuul kukk bu amul benn valeur nga soppi ko muy wurus wu ñëppay xëccoo yaa waaliya sulxi yow aji méngoo ji yéwénal fii xaali ci sama melokaan nga xam ni melokaan bi bu jàddee itam nag yow mu xawwilahu yaay aji soppi melokaan boobee ila sadaadi tekk ci yoonu njub ba nga xam ne fala yaati dootu ñëw ad dararu ak lor lii di ñeel ma waaw dootuma am benn lor tabarakallah yaa muqrib al abdi lil mawla muwassilahu yaa man ya ummu ila aknaafihi al basharu yaa muqrib al abdi yow
aji jegeel ji jaam bi lil mawlaa ci boromam mu wassilahu ngay aji yeggale ko ci boromam ndax xëcc nit ba mu jege yàlla martaba la waaye nag jokkale ko ca yàlla martaba la ci awliyaa yi am na ñoo xam ne seeni taalibe ñoom mënuñu leen yóbbu directement ci yàlla waaye am na xadara boo xam ne foofu lañu mën a yem mën nañ koo yéegal nag ba jegal ko foofa ba mu egg ci xadara boobu ñu bàyyi ko fa kaka war a yóbbu ko mais cheikh moom radiyallahu anhu mooy yëkkati mooy yeggale yaa muqribal abdi yow aji xëcc jaam bi jegeel ko leel mawlaa ñeel boromam ba noppi mu wassilahu ngay aji yeggale ko ca moom loolu moo tax cheikh radiyallahu anhu moo xajoo mbindee fi yépp ndax nitu yàlla yi am na ci ñoo xam ne dañoo am ay quota nangam lañ la may nangam lañ la may nangam lañ la may boo demee tariqa cheikh sax am na lu ñu tuddee al ijaza al mutlaqa ak al ijaza al muqayyada ñi am muqayyada bi mooy ñoo xam ne xam nañ seen capacité ni yéen tant de personnes ngeen mën a may wird mais borom itlaq yi nag mooy ñoo xam ne ku leen neex rek mën nañ ko dugal cheikh nag ci awliya yi moo am suñu borom ni ko hada atauna famnun wamsik bi ghairi xisaab ni mu ko waxee yonent yàlla Suleymaan ni ko samay caabi magasin ngi noonu yaay joxe yaay xañe te doo rendre compte moo tax cheikh radiyallahu anhu ci wàllam la ñëpp xaj sëriñ Babacar ni ko yaa man e yow ki nga xam ni ya dana jublu albasharu mbindeef yépp ila aknaafihi jëm ci ay wàllam moo ko tey indi jamu aknaaf pour wan ne cheikh radiyallahu anhu ñi mu am ci suuf si kenn ku nekk cheikh la foofi dem rek yaa ngi ci peggu cheikh radiyallahu taala anhu wa ardaahu anta almu'iinu wa anta almustaghaasu wa anta almusta'aanu wa yanxu naxwaka zumaru cheikh foofu nag sëñ Babacar radiyallahu anhu la ka tàmbale ci baytu natuufu xawlaka léegi ci baytu yaa qudwati yi foofi la defee iltifaat naan sama ba yàgg nag mu ne natuufu xawlaka kaaf gi ñëw muy xitaab te la waxee nag ni anta nga xam ne kon dafa jàkkaarloo ki mu waxal directement anta yow cheikh almu'iinu yaay aji dimbale wa anta yow cheikh almustaghaasu yaay ki ñuy sàkku ci moom xettal wa anta yow cheikh almusta'aanu yaay ki ñuy sàkku ci moom ndimbal wayan xu dana jublu azumaru mbooloo ya naxaw ko jëm ci yow falam tadi anfusun taraa bi rawdatikum ta'wi ila samarati diini taxtajiru falam tadi du sànku anfusun bakkan yi nga xam ne taraa dañuy forlu di sàmm di lekk di wët bi rawdatikum ci sa toolu dër nga xam ne ta'wi dañuy tàppe ila samarati diini jëm ci meññantey diine yi kon diine la jàppee ay meññant nee na diine de ay garab la ay meññant la waaye tool bu ñuy wax toolu cheikh de ku ci dugg doo sànku te tax tajiru tabarakallahu dana aaru waaw ñoom bakkan ya tax tajiru dañu aaru laa tantahi shakwatun minni li atfikum li anna joodaka laa yafna wala yadaru ne ko nag du tey laa la masa woo te du ma noppi di la woo ndax li nga amee du jeex laa tantahi du daytalu shakwatun ak tawat minni jóge ci man li atfikum jëm ci sa wàll yow cheikh li anna joodaka ndax sak tabe laa yafna du jeex te wala yadaru du bàyyi benn aajo lu dul mu faj ko moo tax tarku ishtikaa'i xaraamun indakum abadan yaa qaadi alxaaja faqdi alxaaja taqtadiru waaw tarku ishtikaa'i bàyyik sama tawat xaraamun lu araam la indakum fa yow abadan ba faaw yaa ni ma su ma la nëbbee dara rek baaloo ma ko waaw moo tax nag nu ma am rek wax la waaw yaa qaadiyal xaaji yow aji faj aajo baa ngi faqdi fajal alxaaja sama aajo ndax taqtadiru mën nga ko
على النبي صفي الله سيدنا والآل والصحب أرباب الهدى افتخروا صلاة ربي سلام الله خالقنا ما ذكره الذاكرون الله قد ذكروا على النبي يالنا مسخ تكون صلوكي صفي الله تنف يالبا سيدنا سنو سنغ والآل ak ñoñ ya was sahbi ak sahaba ya arbaabil huda ñi nga xam ne ñooy borom njub nga xam ne iftaxaru dañ caa puukarew ñooñu yàlla na sax ci sang boobu ak sahabaam yooyu ak ñoñam yooyu salaatu rabbi xéewal ak sama borom salaamullahi ak muccal ak suñu borom xaaliqinaa ka aji bind suñu ma dhakiruuna wala ma dhikruhu feek tuddam nga adh-dhakiruna way tudduña allah bur yàlla feek ñooña zikru yonent bi wala zikru cheikh zikru yonent bi qad zakaru ñu ngi koy tudd te ku tudd yàlla tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ne ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah mu ne kon ñiy tudd yàlla feek ñu ngi tudd yonent bi alayhi salatu wasalaam yàlla na sax ci moom xéwal ak suñu borom ma zikruhu feek tuddam moom yonent bi alayhi salatu wasalaam adh-dhakiruna allah ñay tudd yàlla feek tuddam qad zakaru ñu ngi koy tuddaale loolu moo nekkoon suñu barkeelu boobu di ñaan suñu borom mu defal ñu xettal di wax yaa cheikhana ahmad tijani man jaana ala alwasail lirrahmani maljana hada alzamanu zamanu hala jumlatana fi kulli yawmin bima nakhshahu yakhshana wa antum alhisnu fi shay'in nuhadiruhu bika istaghasna bima narjuhu ma kana bika istaghasna bima narjuhu ma kana bika istaghasna bima narjuhu ma kana tabarakallah kon daf di wax naan yaa qutbu yaa xawsu yaa mawlaaya yaa wazaru yaa muntaha amali billahi yaa qamaru يا والي الصلح في حال محوله إلى السداد فلا ياتي لي الضرر يا مقرب العبد للمولى موصله يا من يؤم إلى أكنافه البشر يا مقتضى الحال في حرف النداء ويا غياث كل مناد عنده وطر يا سر يا أمن يا مأوى كل أذى ويا أمان يا من ويا فخر يا ذخر يا يسر يا كند العفاة ويا مختوم مكتوم يا معلوم تشتهر ويا ممد أبا الفيض الإلهي ويا مولاي يا أحمد التجاني يا وزر يا قدوتي يا إمامي حصوتي وملازي كعبة الحاج للمحتاج يا حجر نطوف حولك معنا كي نعد من الطواف حولك حسا ربهم شكروا إن الإغاثة فيك البعد يسرعها تعظيم قدرك عند الله يا قمر وفيض راحتك المثلى لجودكم فليس يشبهه بحر ولا مطر لم يبكي باك أتاكم مشتك أربا إلا وفرج عنه الغم والضرر أنت الملاذ إذا ما اشتد من جلل أنت المعاذ إذا الأهوال تنتشر أنت المعين وأنت المستغاث وأنت المستعان وينحو نحوك الزمر فلم تضع أنفس ترعى بروضتكم تأوي إلى ثمرات الدين تحتجر لا تنتهي شكوة من لعطفكم لأن جودك لا يفنى ولا يذر ترك اشتكائي حرام عندكم أبدا يا قاضي الحاج فقد الحاجة تقتدر على النبي صفي الله سيدنا والآل والصحب أرباب الهدى افتخروا صلاة ربي سلام الله خالقنا ما ذكره الذاكرون الله قد ذكروا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. سحمة جفاس يا خط يا عصي يا مولاي يا وزر يا متعال أملي بالله أنا صبي مام عبد العزيز يا خط يا غوث يا مولاي يا خليفة نعمك يا منتهى أملي بالله مام سحمة جفاس يا خط يا عصي يا مولاي يا وزر يا
عملي بالله أنا سب سيدي جميل يا ولي سرعي شيخ مكة علي محمد خليفة نعمة إلا سدادي فلا ما بسري بابك رجيسة يا خط يا عصي يا مولاي يا وزر يا عملي بالله أنا سبي برماري يا مخربا عدل شيخ مكة طلع خليفة نعمة كمن يقوم إلى ثم بسري بابك رجيسة يا خط يا عصي يا مولاي